yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Auzu billahi mina shaytaani rajiim wa inniya u'iiduha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uudu bika min hamazati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun laqin lisaani wa'lulan minhu al-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur Touba Kane TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel te di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun waxtaan yi, seeni contribution, seeni commentaire ak woote yëpp ñu ngi koy béggee bu baax a baax di leen safoo di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fayal ñu leen. ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xamante ne ci la ñu nekk, li ñu ci weesu lépp ci jaamu yàlla yàlla na ko suñu borom nangul, li ñu ci dese it yàlla na suñu borom ay kàttan ak ñu woor ko te buñ ko waree mu nangul ñu ko ci barkeb Cheikhul Khadim. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun ci waxtaan yi. ginnaaw loolu ñu wax ne mu'taziran li kulli xibrin zi adab xabiiri nahwin wa arudin wa adab. ñu ngi jéglu jëpp fóore jeerute ami teggin, fóore joo xam ne fu mu fi gisee baatu arab bu jub wala mu dëng fóore jooju xam ko, ñu ngi koy dogal ngànt. li ñu ci jublu nag mooy li ñu fas yéene ànd ak yéen du xam-xam bu fi nekk waaye yéen la, te yéen kenn ku nekk xam ne ne yàgg naa dugal borom fu nekk. kon nag fal nasrifil jawaada lil maydaani wal nastain bi rabbina rahmaani. dañuy wëlbati suñu laay fas jëme ko ci lef mi, te loolu mooy ñëw ak yéen seen jotaay bi nga xamante ne lañ tàmbale woon ak yéen tey nekk suñu jotaayu ñetteel ci seen waxtaan yi koor ñu koy amal fii seen chaîne Touba Kane TV ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibi Cheikh Ibrahima Guèye. suñu jotaay ñaareel ñu ngi taxawoon ci yi nga xamante ne mooy sunnay koor, ñu waroon cee toftal yi yàq koor. tey moom la ñuy tàmbalee buñ ko andee ànd ak yéen ci yi ñu sopp ci koor ak yi ñu sib ci koor ak yi ñu ci jéggale incha allah. mubtilaatu saw mi nag buñ ko waxee ni waxoon naa la ca farata ya ci ne ku sëriñ ba tënkee niyatuna kaful muftiraat mooy fegu ci lépp luy taxa dog, maanaam lépp loo xamante ne ki woor bu ci defee benn kooram yàqu na. yooyu yu mat a xam la, maanaam yii ma lay waaji li man moom ki woor bu ci defee benn rek kooram yàqu na. yooyu nag bi ci njëkk mooy lekk wala naan. maanaam ki woor saa su lekkee wala mu naan ak lu ko mën a sabab rek kooram dog na, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, moo xam dañ koo forcé, moo xam daa fàtte, moo xam daa amee ngànt ba tax mu lekk wala mu naan, lu ci mën a am rek koor gi dog na. ba ci topp mooy jote, maanaam li ñuy wax sëy. ki woor moo xam góor la moo xam jigéen la, saa su sëyee maanaam su jaxasoo diggante góor ak jigéen wala sax góor saa su sëyee moo xam dañuy wax ne jigéen la sëyal wala sax bàyyi ma la sëyal, li ñuy wax maxibul xasafa maanaam fàddu boppu zàkkara saa su amee ci pëy rek, donte pëy moom pëyim bàyyi ma la sax koor ga dog na. moo xam daa fàtte moo xam dañ koo forcé, lu ci maanaam koor gi dog na. bokk na ci yi yàq koor mooy génne man niyu wala masiyu. génne man yu maam saa soo génnee man niyu rek sa koor dog na. wala masiyu li koy sabab nag mooy moo xam muxaddamatul jimaa la, moo xam ci laalante la wala ci xoolante, maanaam da ngay xool jigéen wala ngay laalante ak moom wala ngay seetaan lu araam wala nga koy xalaat wala yu na demee, maanaam daal li ñuy wax muxaddam ba ci fóonante wala yooyu yëpp loo ci mën a def ba génne man niyu wala nga génne masiyu rek sa koor dog na. bokk na ci yi yàq koor mooy wàccu bokk na ci yi nga xam ne mooy yàq koor, maanaam tey wàccu soo ko teyee wàccu rek looju maanaam jël sa loxo wala dara dugal ko si biir gémmiñ rek
ba waxtu mi ñëw sa koor dog na. bokk na ci yàq koor mooy bañ a àggale ci sa gémmiñ wala sa bakkan wala say nopp lenn lu ruy loo xamante ne liquide la, maanaam lu xeetoog ndox ak yu na demee diwli nag xeet yooyu lépp loo xamante ne jaar na ci sa gémmiñ wala ci say nopp ak xeet yooyu ba agsi ci sa bëli rek, su xasee agsi ci sa bëli rek koor googa dog na. bu fekkee du lu ruy nag maanaam lu ne këkk la, maanaam lu demee ne aw xeer la wala yu na demee, kooku moom bu fekkee dafa danga ko wan lu demee ni nga egaat yi xale yi foowe maanaam bul yi, wala nga seexoon ab xaalis wala xeet yooyu wala aw xeer mu rëcc la daal di nga wan na ko maanaam bi mu agsee ci sa bëli nag nga fexe ba génnewaat ko, boobaa moom sa koor dogul. waaye bu nee nañ su xasee jàll nag ba àgg ci mbàq ga moom koor googu dog na. bokk na ci yàq koor ba tey suuroo cuuraay, maanaam suuroo cuuraay maanaam nga suuru ci, maanaam bu fekkee dañoo taal cuuraay nga dem suuru ca nga xamante ne yaa ko tey ñoddi ko, loolu day dog koor. ba tey bokk na ci xeeti tux yeeg xeet yooyu, waaye bu ñu waxee cuuraay nag maanaam néeg bu ñu parfum wala xeet yooyu moom duñ aaye ku fa dugg wala fu ñu taal cuuraay déedéet, waaye li ma jublu wax mooy nga xëccal ko sa bopp, la mel ni nga jël cigarette xëccal ko sa bopp, wala nga dem ci ànd ba nooy xëcc kii bi, yooyu laa wax, yooyu moom day dog koor. ba tey bokk na ci yooyu mooy sarax ndiku cin, maanaam fu ñuy toggee, maanaam nga dem ci cin li bu fekkee njaween yi la wala sekkeen yi, buñ demee ba waxtu dog ñu togg ndog yi wala xeet yooyu, wala ñu taajal xale yi seen kii nga gis bu ñuy togg ñu dem ca waañ wa di sàcc kii bi odeur beeg yooyu ni ñu koy waxee, yooyu ba tey day dog koor. maanaam bu fekkee yow yaa ko tay daal jublu ci xëccal ko sa bopp, maanaam yaa dem ba ca cin la ibbi ko, yàlla bu mu doon ay ginaar wala yu demee nag xet googu dugg la, boobaa moom sa koor dog na. waaye bu fekkee jëmmi kii togg la, ki nekk ci waañ moom di togg nga xam ne jubluwu ci loolu, moom kooram dog. waaye bu fekkee moom it muy togg it daa sant jaw wala sekk ba kiyal ko boppam it ba tey kooram dog na. waaye bu fekkee jëmmi togg rek moo leen boole moom te jubluwoo ko ca, moom lu mu la dugg it di yàq sa koor. bokk na ci yi yàq koor wàccu, bu agsee ba ci sa gémmiñ nee na boo ko wannaatee rek koor ga dog na, maanaam bu agsee ba ci buli ji bu rëccee jalaat koor ga dog na. waaw bokk na ci yàq koor ba tey gis ay règle, maanaam jigéen ji woor ba digg bëccëg ay règle dikkal ko, ba tey kooka kooram yàqu na. bokk na ci yàq koor ba tey jigéen ji woor ba digg bëccëg mu am doom. ba tey bokk na ci yàq koor tubbi, ki nekk ab julit ba ci bëccëg weeru koor mu ne maa doonoon ab julit léegi nekkatuma ko, kooku ba tey koor ga yàqu na. bu dellusi waatoon daal di tuubaat tamit moom du tere bis boobu daf koy fay. yooyu mooy yi yàq koor. ba tey mu am ci yoo xamante ne day yàq koor, waaye nit ki mën na ko bañ a sabablu. xam nga yi ma la wax yëpp mën naa nekk ci ay sabab, waaye yi moom bi xayri usrin la. wax naa la léegi gis ay règle ak am doom, yooyu day dog koor, waaye mën naa nekk lu nit ki bañ a sabablu. ba tey bokk na ci ku ñu forcé sëy ak moom. jigéen ji saa su wooree ba digg bëccëg ñu forcé ko sëy ak moom, moo xam borom këram la moo xam keneen la, moo xam daa ko fekk mi ne la lu ci mante am koor ga dog na. ba tey bokk na ci yàq koor te nit ki mën na ko bañ a sabablu, mooy li ñuy wax xëm, al irmaa mooy xëm nag am na ay àtte ci diggante bi nga xam ak nu mu toll ak fekk na ba ngay xëm fekk nga fajar weesoog yooyu. ba tey bokk na ci say wala mandi, yooyu yëpp am na ay àtte incha allah maanaam dinañ ci ñëw. bokk na ci yàq koor tamit wàcc sa yéene, saa soo wooree ba digg bëccëg rek nga wàcc sa yéene, koor googa donte da ngaa wëlbatiku jëlaat ko it koor ga yàqu na. maanaam loolu nu ma ko mën a misaale mooy ñu xëy woor dem ba digg bëccëg ñu ne da ngeen a woor, ñu ne mu ne weer wi de moonte dañoo wax ne waaye démb weer wi de feeñutoon, nga ne weer wi feeñutoon, waaw man de kon wóoratuma, nga ne kon man de wóoratuma. boobaa buñ demaatoon ba ca kanam ñu xam ne weer wi kat ndekete feeñoon na, moom ki la ko waxoon ne la man kat damaa juum waaye weer wi feeñoon na, nga bëgg jëlaat sa koor, déedéet duñ ko nangu. dañ naan la comme wàccoon nga yéene ja, koor ga yàqu na. ba tey bokk na ci yàq koor mooy sikki sàkk ci xëdd wala ci dog. maanaam su fekkee waxtu wi ngay dog wala waxtu wi ngay xëdd yaa ngi sikki sàkk naan ndax dog jot na wala ndax dog jotut, wala ndax xëdd paase na wala ndax paase wut. su fekkee da nga forcé daal di xëdd wala nga forcé daal di dog,
te ginnaaw ba amaatoo ca leneen lu la leer ne waxtu wi ngay xëdd wala wi ngay dog ndax passé woon wala passé wul rek koor googa yàqu na mooy ashakku fil fajri aw fil maghribi. yooyu boo demee ci Muhammad al Bashar moom lay tënk ci bay di wanaan wa tarku ixraajil mani daa'i wal xay wal madi aw il jimaa'i wa tarku isaali ma taxallala li miqdatin aw xalqi laa ka lixlila nisyaanu daa fi lfarji yujibu lxada ka sabxi min mashtaaka aw tamadmada wa shakku fi lfajri aw ilgurubi aw ibtilaaxi balxamil maxluubi. kon yooyu mooy yi nga xamante ne mooy yàq koor. ñaareelu tom bi mooy yi ñu sib ci ki woor mu def ko. yi ñu sib ci ki woor boo déggee nag ñu ne yi ñu sib mooy yi nga xamante ne bañ koo def moo gën def ko maanaam def ko du yàq koor waaye bañ koo def moo gën. bi ci njëkk mooy woor ba pare di mos cin waaw di mos li may togg ndax saf na suukar wala ndax saf na xorom bu fekkee loolu war a xorom la wala lu ñu war a suukar nga koy mos googu nag li ñu si jublu mooy mos ko yàbbi waaye boo ko mosee jàllale ko nag moom koor ko dog na moom waaye mos yàbbi la ñuy wax. wala ngay jox gone muy lekk la nga koy sexal xaw a dëgër nga ne xaaral ma sàqamil ko ba mu nooy nga daal di ko yàbbi jox ko gone gi loolu dañ naan dañ koo sib ndax mën naa rëcc ci jàll. bokk na ci yi ñu sib mooy socc bu tooy ci bëccëg weeru koor. socc bu tooy dañuy wax ni dañ koy sib maanaam biñ ci sopp mooy socc bu wow li ko tàmbalee ci diggante bu jant bi sooy ba tisbaar bu ñu xasee ba julli tisbaar jëm takkusaan moom soppatuñ ko dañ koy sib rawatina bu tooy bi dañuy wax bu tooy bi moom li tax mooy mën naa yàq koor gi mooy saa su daggatoo rek ba ndox mi xaw a kii boo ko wannee yooyu bu xësee ba rëcc jàll rek day dog sa koor bant yooyu di des noonu bu jàllee day dog sa koor. ba tey loolu mën nga cee dugalaale boros colgate yéeg yu ne demee yépp rek dañ koy sib ci bëccëgu weeru koor ndax lu ci rëcc jàll rek day dog sa koor. dañuy wax ni boo ko mënee teel a def ca waxtu ngay xëdd wala ca guddi ga moom mooy li gën waaye boo ko defee ci bëccëg bi du ci yàq dara waaye lu ci rëcc jàllit mën naa dog sa koor. ba tey loolu am nañ ci dugal xeeti laj ko lañ yeeg laj ko lañ foor yi ndax dañuy wax ne yooyu dafa xaw a taxaw ak bakkan bu ko jigéen dee def joo xamante ne am na boroom këram boo xam ne yàgg naa ànd ak moom ci xet googu mën naa bu ko xeeñee mën na ko yóbbu ci luy dog kooram. kon xeeti parfum yu am kii yooyu tamit am nañu dañ ko sib ci koor. ba tey bokk na ci yi sib mooy laalante ci diggante góor ak jigéen ci mu wóor na ne nag doo ci génne man yu doo ci génne mes yu bu la wóoree ni moom laalante gi ngay laalante jigéen ji maanaam loolu nag liñ ci jublu wax mooy sa soxna waaye ki jigéen ji nga xam ne moom du sa soxna dafa xaraam ngeen di laalante maanaam buñ ci waxee mooy ki nga xamante ne sa soxna la kooku la ñuy wax. bu la wóoree ne boo ci dee sikki sàkk nag moom ndax bu ma laalanteeg moom man yu mën na cee génne wala yooyu yaa ngi koy sikki sàkk moom laalanteeg moom dañ koy xaraamal. kon yooyu fo ak nelaw bëccëg ak waxi ju amul jenn njariñ ak ay dem géej ak dàqi koor ak xeet yooyu yëpp it moom soppuñu ko am na yu ko gën. kon yooyu bokk na ci yi ñu sib yi ñu sopp nag ci koor buñ ci dee dugg moom xam naa yu bare la yooyu moom duñ ko mën a lim dañ koy tënk rek ndax mën nañ laa wax ne la maanaam gépp xeetu jaam yàlla goo xamante ne dañ ko daan def te weeru koor ñëwagutoon dañuy sopp bu weeru koor ñëwee nga gën koo baril ndax wax naa la ca tàmbali waxtaan yu njëkk yi nee naa la koor bis yëpp am barke. kon gépp xeetu jaam yàlla moo xam jàng alxuraan la moo xam jàng xasida la moo xam dem ca daayira ba la moo xam saraxe la moo xam wax ju baax la moo xam laabirante la moo xam lépp rek loo xamante ne mën naa yokku tuyaaba naafila guddi zikar def astaghfirullah salaatu ala nabi dem ci jataay borom xam-xam yi dem ci jumaa yi naafila dem ci jàkka yi taxaw guddi lépp lu baax rek nga xintewoo ko ci biir weeru koor loolu yu ñu sopp la yu bare la. kon mu ñëw yow ci yi nga xam dañ koo jéggale ci ki woor wax naa la yi nga xamante ne moom lañ sopp coom ak ay yi koy yàq ak yooyu waaye yii may bëggali moom al ashya mooy alladi la tufsidu as sawm wala tujibul xada yii may bëggali moom du waral fay waru ci te it du yàq sa koor. bi ci njëkk mooy mas yu moo xamante ne dafa notu génn waaw sabab lu woo ko te it baaxaw li mu daan baaxoo àndal ci bànneex àndut ak moom moo xam man yu la moo xam mas yu moo xam dafa notu rek génn
waaw man nii wala mesure moo xam dafa not rek génn loolu du yàq koor. bokk na ci it wàccu moo xam ne dafa not rek ñëw te wanaatoo ca dara, waaw wanaatoo ca dara, maanaam dangaa gis dara rek sa xel tey wàcc mi daal di sànni nga daal di génne lépp daal dem galaxndiku, kooku koor googu dara yàqu ci. ba tey it bokk na ci yiñ jéggale ci ki woor mooy ay teflit ak yu na demee, yooyu yëpp lu mu bari bari du yàq ci koor gi dara, ndax dañuy wax ne loolu moom moo gémme ñoo dëkk, waaw yooyu moom lu mu bari bari jéggale nañ ko. bokk na ci yiñ jéggale li ñuy wax zubaabu tarix, maanaam ngay wax ci misaal ngay waxtaan wala nekk ci fenn di wax ba yàgg aw weñ naayu fare rek ne sarax ci sa gémmiñ nga wan ko, loolu lu kenn mënta wattu la. moo tax doonte foofu am na loo jàllale sa gémmiñ ba tey dañ la koy jéggal rek. bokk na it ci yi ñu jéggale ci woor ci kii koor mooy pënd yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci yoon yi, dañuy wax xubratu tarix. ni ma koy misaale mooy sunu mbokki Touba Kane yi ñu ngi leen di ziyaaraale te di leen nuyuwaale, ñoom lañ tuddee suñu chaîne bi Touba Kane TV. képp ku fay dem boo wàccee ngaay rek jëm ci dëkk boobu di nga xam ne ñoo xubratu tarix, maanaam pënd yi bàyyi ko coon di nga gis ne bu oto bi daw am na pënd bu bari sax buy jolli foofu, kooku lu mu bari it du yàq dara ci koor gi. ba tey bokk na ci yi nga xam ne dañ koy jéggale ci ki woor mooy ñu demee ni maçon yi nga xam ne dañuy liggéey wala xeeti liggéey yoo xamante ne rek demee na ñuy gas ay kàmbak nga xam ne poussière bi day bari, wala maçon yi nga xam ne bu ñu yëkkati saako ciment yi poussière bi jug wala xeet yooyu lu mu bari it poussière boobu di leen dugg jéggal nañ leen ko. ba tey bokk na ci ñiy mooñ, ñiy liggéey ci machine wol yeeg jigéen ñi mooñ yooyu xeet yooyu nga xam ne day am ay yu cay bàyyi ko di mel lu dugg seen gémmiñ wala di leen xeeñ koy xeet yooyu yëpp lu mu bari yooyu dañ leen koy jéggal. ba tey boo demee ci Muhammad al-Bashar moom la tënk ci bay di naan wala xada fi xaalibin min mazi aw fil xayi aw min balxamin aw manii wala zuba bi xubrati tarixi aw saanixil jibsi aw it daqiq. kon yii mooy yi nga xam ne moom la ñu jéggale ci ki nga xamante ne moom moo woor. mbokk yi xam naa dañuy taxawlu foofu rek ci sunu jotaay bi incha allah dikk jàpp yi da ci sunu yeneen jotaay yi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam incha allah. ñu taxawlu foofu rek di wax ne in uridu illa lislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. seen mbokkum taalibe la woon Cheikh Ibrahima Gueye doon ànd ak yéen seen jotaay waxtaanu koor seen chaîne YouTube Touba Kane TV. ñu ngi jégalu mboolem rëcc ci am rek sunu ñàkk xam la ak suñu àllewu ju gàtt lu ci jub yàlla suñu borom la. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.